ñu leen koy maanaam dégtal saa su nekk ngir ànd ak yéen waxtaan ak yéen faram-fàcce tamit que lu bare loo xam ne xew-xew la ci biir réew mi ñuy dem nag des fois di génn di seeti jafe-jafe askan yi waxtaan ak ñoom sottante ak ñoom xalaat loolu moo waral tax tey jii si seen émission dibeer bi nga xam dañ leen koy amal ci ay bis yu nekk ñu invité nag ay kàngam ci wàllu mbay suñu waxee mbay nag nekk na loo xam ni mooy liy dundal askanu maanaam réewu Mauritanie su ma seeñee wax ko ndaxte mbay nekk na lu am solo suuf si nekk tamit loo xam ne lu am solo la ba tax na ñu invité tey jii nag ci sunu plateau li nga xam ne mooy maanaam grand débat war a waxtaan ak ñoom ñuy ay baykat ñu si ëpp bokk ñuy ay baykat invité tamit ci ñoom koo xam ne tamit que xam-xam màcc na ci wàllu mbay nekk koo xam ne tamit technicien supérieur la ñu war a waxtaan ak moom faram-fàccee lépp loo xam ne jëm na ci wàllu mbay mi noonu nag nuy duggee ci sunu biir émission présenté leen sunu ay gan ku si jëkk moom mooy ki nga xam ne mooy Ndeye Marième Mbaye Ndeye Marième ñoo ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Babacar. sunu ñaareelu invité di Mouhamed Lamine Niang Mouhamed Lamine Niang nag xam ngeen ni moo fi toogal tey ji waa Jidro Mahgan toogal fi tamit waa Gani moom ñaari casquette la fi ñëwee tey ji Mouhamed Lamine ñoo ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay di fay askan wi yëpp di ñaan liñ fi nar a wax yal na amal njëriñ askan wi. sunu maanaam ndeyjoor Malick Mbodj jóge ba Fass moom ngir mën a moom tamit faram-fàccee li nga xam ni moom moo jëm ci wàllu mbay mi sëñ Malick ñoo ngi lay nuyu. Babacar maa ngi lay fay di nuyu plateau bi ñu fi toog ñëpp di leen ziar leen baalu ak di ñaan ci yàlla lu ñu fas yéene yal nañu yàlla jàppale bu mu egg si jàmm ak salaam. sunu ñeenteelu invité mi ngi jóge ba Bërëng moom Fara Mbodj doon koy wax sëriñ Fara ñoo ngi lay nuyu. Babacar ñu ngi leen di delloo di nuyu askan wi yëpp di nuyu ñuy seetaan ñi ñëpp di ñaan yàlla lii ngeen ñu invité nu ñëw fii pour waxtaan ak yéen yàlla na nekk lu nga xam ne mooy jëriñ askan wi te aussi yàlla na yàlla def lu ñu fiy xalaat li mu lu nga xam ne lu tegu ci yoon la askan wi yëpp jëriñu ci ñu ànd ko jëriñoo ko ci barke Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa mel na kon mbokk yi dégg ngeen que samay invité ma fàttali Ndeye Marième nag moom technicienne supérieure la xam-xamam màcc jëm ci wàllu mbay loolu moo waral tax tey ji ñu invité que mu seq ak ñi nga xam ne ay baykat lañu ñu war a nag maanaam waxtaane li nga xam ni moom mooy mbay mi ak suuf si lépp nag daan ko ci mën a waxtaane waaye ñu fàttali tamit que mbokk yi ni ki nga xam ni nag moom mooy assisté maanaam assistance su émission bi Léna Dieye la moom mooy ki nga xam ne tey ji moom moo nu gungee ci mbir mi tey ji topp nu ngir mën a assister nu ci lépp loo xam ne ñoo ngi ko fi maanaam tey ji war a waxtaane du ñu def nag lu dul ànd ak waa régie ñu ànd ak ñun ci sunu premier reportage bi nga xam ni kii nga xam ne sunu naataango la Léna Dieye am na loo xam ne yëkkat na ci muy ay kaddu yu am solo jëmale ko ci wàllu mbay mi ñu dem nag dellu soit ci biir plateau bi ngir mën a faram-fàccee li nga xam ni moom mooy élément boobu ñu dem dellu soit. mbay mi doon na lu am solo lool ci jamonoy maam ba suñu jonni yàlla tey ñu ràññee ci nag ay jàmbaar yu fàkk tëdd di jigéen ñi wàllu mbooj ginnaaw bi ñu xamee ñoom ci seen bopp ne lu ëpp ci askan wi tey ji ay jigéen lañu te jàppal ma jàpp mooy doxal réew ñoom ci la ñu taxaw jonn ne tey ñu jàpp ci li nga xamante ni moom mooy mbay mi ndax dañu jàpp ne bokk nañu ci ñi nga xamante ni war nañu suuxat réew mi jigéen ñi kër Muur Jóob am ci taxawaay bu am solo lool di bay ceeb dugub feela ak yeneen i xeetu légumes lépp nag di ci lekk di jaay waaye it di ci jox képp ku ci wërsëgam nekk. ndax duñ daan ànd ak sunu papa yi di dem tool nuy wax maraxwaay foofu nañ daan ànd ak sunu papa yi boobu ay xale yu tuuti lu nu sunu papa yi yore tongu ñun ay xale yi ñu yore lëmb lu ñuy wax lëmb di bay dugub nun daan bay sunu papa yi bu nu fartee nuy lëmb sunu ay rakk yi di jiw booba temps di nuy bay dugub di bay mboq di bay ñebbe di bay pataas bu nu jógee si loolu nag si nu yëngu si mbay si nu jóg di yëngu si mbay bay léegi nag bu nu jógee bay tey si mbay rek nuy wéyee bu nu paree si pataas beeg dugub jeeg yëpp léegi nag nu jëm si maraîchage bi ñoom noonu jàngal mbay bay nu jóg di mbay si maraîchage bi léegi mbay lu jum si nu yëngu léegi. ndax lu tax nu kontaan si nun dañu di jigéen yu takku te amuñu doole jigéen yu takku nga xam ne xamuñu lu muy liggéey te bi nu juddoo ak tey xamuñu lu muy daan suñu doole xamuñu nawaasut xamuñu feneen fii rek la ñu toog di faj bu mu gàcce yi léegi nun lu nu bëgg fii tool terrain bii ngay gis nga dañu jël ñagkat munu koy ñagal amuñu benn grillage tool bee saalika noonu amuñu benn grillage bu ko sécurité
bu nu xëyee maa ngi maire bee noo yendu si tool yi ba jant so nu soog a ñibbi dëkk ba amuñu ku nu jàppale renk pour defar tool bi gis nga tund wi ngay gis noo ko moom amuñu ku nu ko éménageel. suñu sukkandikoo ci politique nguur gi xel mën a dal ne lépp luy jàmbat dinañu ci mën a taxaw ndax njiitu réew mi ca ba muy labat réew mi wax na ne li nga xamante ni moom mooy mbay bokk na ci ponk yu am solo lool ci koomu réew mi ba fës ci jigéen ñi nga xamante ni ñoom ñooy jigéeni réew mi doon nañu mëbatam bu njëkk ne lépp lu nga xamante ni dina ko def ñu mën a gis seen bopp ci réew mi dina ko def. donc mbokku téléspectateurs yi yéen a dégg li nga xam ne moom mooy sunu naatango boobu di Léna Dieye ci reportage bi nga xam ne def na ko si introduction bi nag sama gars ñi xam naa ni fu mu nekk nii da ngeen sedd ngeen lool waaye xam naa ne béykat moom suñu ko laalee góomam dëgg seddaayam dana jeex. Malick ci yow lay doore si sunu waxtaan dégg nga reportage bi nga xam ni dégg nga ko def nañ ko ñu dem ci fi nga xam ni fa ngeen fekk baax muy suuf si. ngeen wax seen ak i maanaam jàmbat mais jàmbat yi sax duñ siy ñëw ci maanaam ñaareelu pàccum émission bi mais dama bëggoon ñu ñëw waxtaan ci mbay tey ji baykat nga doomu baykat nga ci ngay dund ba léegi fu mu toll fi nii su ma la waxee mbay njariñam lan nga may tontu. Babacar boo ma ci waxee damay kontaan lool ci li nga xam parce que man dama judd rek nekk ci mbay. li ma am ci àdduna gannaaw yàlla mbay ma ko may donc soo ma ci waxee damay kontaan bu baax a baax donc mbay ñun moom lañu fa la ñu juddoo fa la ñu yaroo moom la ñu xam mooy suñu teraanga mooy suñu sutura balaa ñuy def maraîchage bi ak ay lujum ak yooyu la ñu xamoon mag ñi di ko bay mooy loo xamante ni muy dugub ak ñebbe ak pataas ak mboq moom la ñu xamoon mag ñi jàngal ñu ko ñu judd ci yaru ci ba keroog bi changement di am te tool yi yëpp ñu mujj ko supprimer changé ko def ko mbiru ceeb donc si ceeb bi actuellement nii ak maraîchage bi. sëñ Fara yow doomu baykat nga yow tamit di yëngatu ci bay xam tamit que bay lool lan mooy sa jàngat baykat bi kan mooy baykat bi. waaw daam soo ñu laajee ci mbay dañ ci kontaan trop parce que ñun bu ñu juddoo léegi ci mbay la ñu mës nekk et mbay nag bañ koy wax comme ni ko suma xarit bi waxee rek ci mbayum dugub la ñu xamoon ñun ak pataas mboq suuna ak xaal ak gerte et tey c'était nag changement am na mu di mbayum ceeb mi mbayum ceeb nag dafa wuteeg suñu mbay mu njëkk ma parce que suñu mbay mu njëkk ma mbayum baadolo la woon amul woon wuti ndox amul woon wuti dara tey nag lépp loo di bay soo amul motu pompe amuloo gasoil amuloo aménagement bayaguloo. mbayum ceeb da nga ni léegi mbayum ceeb ça veut dire que suñu déggee sa kàddu comme li Hadj Mali wax léegi mooy mbayum ceeb daf leen dab daaw leen bu njëkk ba daawul woon bay ceeb mbay lan lañ daan bay bu njëkk. dugub lañ daan bay gerte suuna mboq pataas gerte yii moo daan suñu mbay bu njëkk ak ñebbe. ban moo ci gën bu njëkk ba wala bu tey jii moo ci ëpp avantage. bu njëkk bi xëy na mën naa wax ni xëy na bii baax na mais bu njëkk ba moyen bu nu amoon pour def ca laajul woon tey moyen bii mu laaj tey ci mbayum tey ndax mu njëkk ba mbay mee moo gënoon woyof xëy na amoon na coono mais moo gënoon woyof parce que frais ba ngay def ci mbay mi amul woon démb laajul woon engrais laajul woon traitement nawet di taw nga ji bay topp bay laxas jot nga laxas góob jot nga góob amul woon benn frais tey nag lépp frais la. tey lépp frais la lépp frais la. Mouhamed Lamine Niang yow mën naa sax sa xam-xam màcc na ci wàllu mbay parce que bare nga loo yàgg ci tool yi dugg ci mbay mi doomu baykat nga nekk ci nag pratiquer ko dund ci lu bare dund ci ay at yu bare tey jii su ma la doon laaj nga résumé ma baykat bi kuy baykat bi loolu nga may wax. waaw Babacar di bëgg ci question boobu parce que doomu baykat wala sëtu baykat soo ko woowee ci loolu da ciy bëgg lool mais man dama koy xayma ci ñaari contexte bu njëkk bi c'est vrai
moo gënoon woyof mais kooku bay dundee la woon ndax mbokk nit ñi loolu la ñu amoon li ñu daan dundee mooy ceeb mooy ñebbe gerte pataas dugub suuna yooyu lañ daan dundee. juste bay pour dundee soo amee lu ci looy jaay ay trop la doon suñu indee ceeb nga jaay dem jëndi ceeb xamuñu woon bay ceeb amu fi woon mais mbay moomu mooy mbay bi jëriñ askan bi localement ci loo xam ne daf ko bëgg a dundee mais réew lañ nekk développement am suñuy wax mbay boo xam ne dafay indi développement ñu ngi ciy calculer main d'œuvre créer ko ñu ngi ciy calculer ressources yu mag yu ci mën a génn yoo xam ne dana jëriñ réew mi te kooku dafay laaj xam-xam dafay laaj matériel bu njëkk loxo lañ doon bayee ay matériel ay outils donc bay artisanal la woon mais su demee ba nga xam ne da nga bëgg bay lu gën a yaatu loolu mënoo ko jël di arroser da nga ko war a indi ak ay jumtukaay te yooyu dafay demander ay moyens dafay laaj aussi suuf si nga mun ko yëngal ak yeneen matériels yu gën a kii bu njëkk ay tongu ngay utiliser léegi ngay utiliser ay machine ay tracteur ak yu mel noonu donc soo xasee génn ci mbay artisanal ngay dem ci modernisation ci agriculture kooku am na ñi ci am xam-xam mais dafa laaj aussi formation laaj organisation parce que ñëpp ñi ko mas a def ci àdduna bi ëpp ñu nu xam-xam ci dara ëpp ñu nu pas-pas ëpp ñu nu volonté lu ñu ëpp rek mooy organisation donc mbir la bu xóot boo xam ni soit damay calculer ne man baykat bi dama bay rek pour dundee wala man baykat bi dama bëgg participer ci développement wu réew mi développement bi su mu ci bëggee participer nag moo tax réew mi am méthode yu mu doon utiliser di indi ay baykat yu mag pour nit ñi mën ci jàngee ci seen wet ndax mën ñu yóbbu ñëpp ci ay jàng mais ba ñu évoluer doom yi ñu ngi ciy jàng réew mi sax créé na fi benn institut supérieur de ISET bu nga xam ni dafa baax pour jël doomu baykat yi ak doomu ñi nga xam ne bëgg nañu bay ñu jàngal leen nan la ñuy bayee ci côté bu gën a moderne ak nan la ñuy organiser mbay mi pour que mu jëriñ askan wi jëriñ réew mi. Voilà, ça c'est très important Ndeye Marième yow tey jii yaa ngi fi toogal comme mën nañu wax ni sax toogal nguur gi toogal ministère toogal parce que sa casquette la technicienne supérieure nga loolu nga jàng sa xam-xam ci loolu nga ko def ñu lay encourager d'abord parce que c'est pas facile ndaw bu mel na yow ñu invité la ci plateau bu mel nii mu nekk plateau boo xam ne bu xaw complexe la nga nangu ko ñëw ko loolu dafa nekk loo xam ne il faut que ñu saluer que wax aussi tamit que sa ay morom nu ñuy am aussi tamit courage di ñëw ci plateau yu mel nii parce que loolu moo leen di tax ñu xam leen mais également mooy tax aussi tamit ñu jariñ seen askan parce que jàng aussi tamit soo ko jàngee ba pare jariñoo sa askan amul benn sens ñu la ciy gërëm di la sant bu baax a baax alors tey jii li nga fi dégg tey jii ci tour de table ñoom ñu wax que di ay doomu baykat nga sax ndaxte fa nga jógee mais ñoom li ñu wax li ñoom ñi si nekk ci biir terrain bi ci dund duñuy xool ni maanaam mbayu démb ak mbayu tey bi am na lu ci wute ban jàngat nga ci am soo déggee seen kàddu ñoom ci li nga xam ne yëkkati nañ ko fi. waaw Babacar ñoom li ñu wax li bu yàgg ba bay dundee lañ doon def mais léegi bay nekkatul rek pour dund dañuy bay pour dund mais bay aussi pour ñoom parce que dund bi léegi yamatul lekk ci pataas maïs ak yooyu léegi dund bi dafa am leneen lu mu laaj donc léegi pour ñu dem ci il faut ñu changer ay technique et pour loolu il faut ñu intégrer science ci loolu dëgg la nag Mauritanie egseegu fi mais quand même ñu ci li mu wax ni léegi formé nañu pour loolu et tout récemment recruté nañu pour ñu apporter ñun en tant que jeune ñu dellu ci suuf si pour ñu jàppale leen parce que bu yàgg ba nit ñi so au début man mii sax su ma waxee bay laa jàng dañuy nekk di ma ree looy doyee jàng bay soxlawul jàng da ngay soo ñëwee am nga suuf am nga kii rek foofu la danger bi nekk. waaw kay parce que loo mën gis ci àdduna dañ koy jàng. waaw dañ koy jàng mais nag foofu noonu situation kii bi foofu la ñu toll ñoom pour ñoom léegi bay da ngay ñëw rek am nga suuf am nga yëpp léegi soo ñëwee nga saxal rek mu jox la nga dem nga lekk mais nag àdduna moo tollootul foofu noonu léegi dañuy soxla ay technologie yu bees nga xool nooy utiliser. nga def encore ak kii système de précision pour mu mën la jox rendement
boo xam ne yow daa si mën a dund mais aussi daa si mën a soqali sa gox. voilà loolu mu nekk mbir mu am solo damay desandi sax ak yow ci wàllu woowu. soo gisee image yi nga xam ne léegi gis nga ko léegi gis nga jigéen ñi. waaw ni nga xamee ni ñoo ngi koy def ñoo ngi amee ay lu ñu koy waxatee. ay jala ngoos-ngoos ay ngoos-ngoos. moom la amee moom lu liggéeyee seen kii yi. mu nekk loo xam ne lu original la. mais comme ni nga ko waxee léegi monde bi dafa évolué. alors tey jii. sa yaay yi nga xam ne ak sa maam yi nga xam ne gis nga leen léegi ci tool yi. tey jii en tant que technicienne supérieure lan nga leen di daan conseiller soo leen doon conseiller lan nga leen di conseiller pour tey jii ñu mën a jénn ci yoon bi ñu nekk. si yoon bi ñu nekk liggéey boo si nekkee soo si bëggee avancer du nekk du jour au lendemain da nga koy teg nga xalaat si projet lay nekk léegi projet boobu pour mu mën a marcher il faut nga jox ko aussi ñu si. seen xam-xam màcc c'est-à-dire que à chaque fois dama leen koy wax dama leen di wax yéen baykat yi yéen vous avez la pratique mais agronome yi ñu formé scientifiquement ñoom dañu am théorie boo xam ne yéen da ngeen ko soxla léegi yéen da ngeen am ñun lu ñu soxla ñun ñu am yéen li ngeen soxla donc dañu war a boole suñu doole yéen ngeen indi seen xam yéen ngeen indi parce que yéen moom yàgg ngeen am ngeen si 30 ans d'expérience te ñun nag théorie bi rek la ñu yore même suñu pratiquer ñoom ñoo ñuy kii mais dafa am loo xam ni comme par exemple tey soo waree utiliser ay engrais yooyu noonu il faut nga quantifier que nga xam ñaata nga soxla fekkee sax déjà suuf bi soxla nag ba pare soo koy jox ñaata nga koy jox léegi xam-xam yooyu lu leen mën a apporter. ISET depuis 2012 muy génne ay kii nu mu tudd ay techniciens nañ leen woo ñu ànd ak ñoom ñu boole suñu xam-xam ñoom ñu mën si profité wu mais ñun aussi ñu mën si jàngaale si ñoom. comme ça ku nekk jënd si bénéfiquement. mais est-ce que ci formation boobu nga xam ne def ngeen ko jëndee si école bu mag bu mel na ISET. est-ce que yéen ci seen wàllu bopp du yéen aussi tamit que des fois ak gouvernement bi bien sûr. état bi parce que état moo leen formé. moo leen jëndee def leen ci yenn béréb yi. mais est-ce que tey jii du woon facilité maanaam ci ñoom. pour que yéen ngeen taxaw mën leen gunge ci loolu maanaam fekki leen. ñu may mettre leen dans des conditions yoo xam ne da ngeen leen di fekki pour leen mën a faciliter la tâche parce que xam nga sunu yaay yoo jóge ci wàllu yi ak jéere ji moom pour nga jóg leen yëkkali leen tubaab bi fii def na fi lii wala xam-xam bi am na fi ñoom gëmuñu loolu. est-ce que tey jii du seen devoir ngeen dem fekk leen yéen. si loolu suñu devoir la et du ma wax ñëpp mais man personnellement à chaque fois damay dem si agriculteurs yi di waxanteeg ñoom di xool ñoom ñun comme ñun ni ñu formé. nan lañ leen mën a dimbalee ñoom tout récemment defoon naa ay stage ak ñoom dañ ma bëggoon yóbbu dama demoon ministère pour ut foofu stage ñu bëgg ma yóbbu délégation ma ñu déedéet man je veux être sur le terrain donc loolu moo tax ñu yóbbu ma si benn coopérative bu nekk au niveau de PK 17 avec les militaires kii retraités ma nekk ak ñoom pour xool jàngale si ñoom mais aussi indi leen sama apport si ma jàngali mais nag du ma wax ñëpp a ngi koy def mais ñoom aussi du ñu accepter comme li nga wax léegi du ñu accepter que ñun ay xale yu loolu sax la ñuy wax ay xale yu ndaw jàng démb français rek ñëw bu ñu wax lii ñëw na nii ak lii def ñoom loolu mënuñu ko accepter mais comme que ñooñu ay militaires la ñu woon amoon nañu ouverture d'esprit nangu nañu ma ñëw indi leen man li ma am li mais aussi ñoom ñu apporter ma quelque chose de plus. alors Hadj Malick soo déggee jàngat bi mu def dafa nekk loo xam lu am solo la kooku moom c'est un problème ci yéen baykat yi parce que des fois su ngeen amee ñu mel nii dëgg la ay xale lañu mais li mu wax léegi dafay nekk loo xam ni souvent dañ koy rencontrer ak yéen maanaam suñu ñëwee tey jii pour indi yenn xalaat yi dana am jigéen ñoo xam daan taxaw di wax ni xale bu juddoogul tey jii ñëw bëgg nu jàngal lii barki dem la juddu nangam ak nangam est-ce que aussi tamit que loolu idée yooyu war nu ko dépasser pour mën a vraiment mbay mi mën a gën jëm ci kanam parce que yéen a ngi ciy sonn mais il y a un problème boobu mooy problème mu technique bi. jërëjëf Babacar li nga wax nii lu am solo la parce que moom li mu wax nii ci kàddoom lay dëggal li mu wax mais li mu bëggoon moom si wàllu boppam délégation bi ñu ko yóbbu woon moo gënoon ci ñun parce que ñun bëgg nañu ku ñu dolli ay xam-xam parce que xam-xam du doy te lu ñu nit loo xam-xam am na ku la gën a xam parce que ñi jàng bokkul ak ku jàngoon ñun mën nañu nekk si terrain bi sur le terrain mais ñoom am na loo xamante ni yàlla moo leen ko dénk donc tey su ñëwoon Rosso mu ñëw dëkk bi mel ne Kër Mbour bi ngeen wane image bi lu mel ne Fass wala Jàmmel
dina nekk ak jigéen ñi dina leen yokk xam-xam parce que boo gisee foofu bari na bëgg nañu borom xam-xam yi parce que bari na feebar bu fa nekk bari na problème yi fa nekk lu ci mën a génnee mooy borom xam-xam donc ñun dañuy ñaan ñoom seen wàllu bopp bu ñu leen affecté ci zone yooyu dañu sawar ñëw parce que seen kër lañu jëm si ku mel ni moom mii tey vraiment bëgg nañu tey mu ñëw Rosso bu ñëwee Rosso danañ ko booleeg coopérative jigéen ñi dina ànd ak ñoom pourquoi pas man mi nga xam ne maay góor sax ma ñëw jàng si moom bëgg naa parce que bëgg naa ko mu yokk xam-xam donc loolu parce que ñun bëgg lu ñu bëgg mooy maanaam production bu bare mais production bu bare lu koy may mooy borom xam-xam du engrais rek ak nangam ak nangam mais dafa am li nga xam ne parce que engrais bi mun na ëpp bopp bi mun na yàq traitement yi mun na ëpp bu ëppee mun na yàq mais soo amee borom xam-xam boo xam ne mënul la fii nga war a yem boo fa yemee nga daa si gis résultat bu baax. Fara wax nga ko léegi ci sa biir wax ni léegi engrais bi dafa dugg ci mbay mi ba maanaam daf ko moderniser maanaam indi ci beneen mbir moo xam ni bu bees la mais soo xoolee li Malick wax léegi soxna Ndeye Marème wax ko léegi dafa nekk loo xam ni maanaam duñu laal góom bi tey jii fu mu toll jafe-jafe yi nga xam ni baykat yi ñoo ngi koy am mooy xamatuñu léegi nan lu ñu mën a mesurer engrais bi nga xam ne war na dem ci tool bi suuf si est-ce que baax na pour ñu mën ci jiw lii parce que des fois da ngay gis koo xam ne day ñëw rek jël aménager suufam rosé mu ndox mu tooy mu jël jiwam def ko ci des fois mën na bañ a fekk si li nga xam ne moom la bëgg li koy indi mooy dafa xamul li koy indi mooy des fois jafe-jafe dafay am loolu yéen baykat ngeen tey jii est-ce que tey jii jotul yéen seen wàllu bopp ngeen mën a organiser wu seen bopp ngeen mën a seet yenn jéego yi ngeen def seeti ministère wala seeti ñu borom xam-xam yi comme genre yi pour ñu ngeen mën a def ak ay lël yoo xam ne daa ngeen si mën a jéem. Dame jërëjëf ci lii nga ñu wax léegi mu dem bi ma nga xam ni xëy na ñun def nañ ci ay jéego ba sonn parce que xëy na ay at ci kanam ku mel na Sonader daan nañ ci def ay jéego mais mu ngi dem ci lu ëpp ay fukki at gisatul leen. te intéressé woon nañu trop parce que comme ni ñu wax ci affaire semence ak engrais yëpp daan nañu ci encadré parce que daan nañu jàngal nu ñuy repiquer heure bu nga war engrais kii bu nekk pépinière bu nekk fu mu toll loo ci war def te kooku amatul léegi ñaareel bi suuf si dem na ba yàqu na parce que am na ci suuf si nga xam ni xorom na tey te da ngay def sa semis war engrais bu nga koy def ba am na fu nga xam ne su période bu fa jotee ceeb bi day dee sax te kon su fekkoon am nga ku la encadré engrais yi bari na ay façon engrais. mais est-ce que tey jii yéen a ngi def jéego yu mel noonu dem di seeti baykat yi parce que aussi tamit ñoom des fois xëy na mën nañu nekk seen benn zone rek jàpp ni li nga xam ne yéen a ngi koy def baax na ci yéen ndax réclame leen ko est-ce que yéen a ngi def ay jéego di seeti ministère bi wala di seeti techniciens yi. wala techniciens yi ministère demuñu fa mais Sonader bi nga xam ni dañu doon encadré wax nañ leen que maintes fois léegi presque ñu ñuy envoyé balaa ñu fay ñëw dañuy jékki ba nga xam ne période de récolte rek la ñuy ñëw pour te du ñu dem sax ci terrain bi ba nañu xam dematu ci terrain dañuy toog ba nga xam ne récolté nga dañuy ñëw dajeeg yow ñu laaj la seen récolte rendement bi lan la nga wax leen ñu ci dem fa la donc encadrement amatul te béykat yi dañ ko soxla parce que béy dafa développé léegi développement boo nag léegi il faut que ñoom ñu ñëw comme que y a des techniciens yi nga xam ne état bi daf leen ci pour ñu encadrer béykat yi te techniciens yooyu kenn gisatu leen yaa sax kooku wax nañ leen ko man day wax naa ko ba sonn. doyen Lamine dégg nga li nga xam ni ñoom wax nañ ko ci maanaam accompagnement bi ci ñun leen war a gunge ñun leen war a taxawee que loolu dafa manqué alors tey jii yow ban jàngat nga ci am. bon man effectivement dégg naa tour de table bi si loolu mais suñu xoolee mbir bi c'est un programme d'ensemble du li nga xam ni baykat bi rek moo war a dem di jublu si loolu parce que organisation bu yaatu la lu tax ma mën la wax ni organisation bu yaatu la mooy déjà bay dafa war a am un calendrier dafa war a am kañ lañ koy commencer ba kañ lay jeex lu ñu si war a def yëpp dafa war a yemb aussi damay jël rek kaawu bayu ceeb suñu bay ceeb dafa am calendrier kañ nga war a commencer kañ nga war a door ba kañ nga war a jeexal kañ nga war a commencer mooy da nga war a am matériel bayal su fekkee amoo ay tracteur à temps pour mën a bay sa tool nga jógee si loolu
nga jëm si teg sa motopompe war a indi gasoil nga am problème gasoil des fois béykat bi suy départ sax du am dara localement banque bi moo lay financer c'est tout un ensemble bu njëkk comme ni mu waxee Sonader mi ngi fi woon état bi def si moyens yu bëri ñuy encadrer mais société 80% du montant bi nga xam ne moo war a jëm si béykat bi si seen fonctionnement lay dem donc suñu ñëwee ñu encadrer daan nañu encadrer di wax calendrier bi di ko suivre état bi amoon na temps subventionné woon na lépp engrais état bi mooy fexe ba coût bi du élevé gasoil mu subventionné que li ñuy jaayee gasoil ak li ñu koy jaayee béykat bi du benn béykat bi su bëggee matériel agricole ñu wàññil ko coût yi waaye y a l'organisation moom kenn mënu ko ndax jàngul à ce moment Sonader lañ fi indi muy des gens des techniciens yoo xam ne ils étaient bien formés à l'étranger ñu ñëw ànd ak ñoom di leen gunge si mbay bi mais bu ñu leen gunge si mbay bi comme ni ma la wax 80% des fonds si fonctionnement seen fonctionnement lay dem seen ay oto seen ay bureau seen ay truc li ñuy gisante bay li ñu war a def ci baykat yi defuñu ko ci voilà si c'est-à-dire que noonu lañ ko organiser léegi pour mu fonctionner c'est un programme d'ensemble baykat bi mënu ko moom kenn c'est l'état état bi nu mu ko war a defee mooy ni ñuy def les réformes comme ni ñuy defee réforme si enseignement si ni ñu ko defee feneen dañ ko war a def mu nekk un truc global baykat bi des fois day pare du am sax ku mu jaay ceebam muy bëgg yàqu ay privé ñooy ñëw obligé leen ñu jaay leen ko à des montants suñu xoolee li ñu ko jaayee ak li ñuy def ci tool bi yëpp ils ont perdu ñu yor ay bor ci banque muy continuer ñuy endetté wu donc loolu ñu mun ñu ko gérer je sais que l'État am nañu volonté boobu te avec notre nouveau président am nañ ci moom yaakaar parce que gis nañu ni ñu commencé di réformer yeneen secteurs yi te je sais que su jugee ci affaire bi teg ci des gens capables d'organiser ils vont finir par trouver une bonne solution. Une bonne solution. Ah. Très bien Ndeye Marème tey jii dégg nga li Malick wax. Est-ce que tey jii yéen en tant que technicienne ay ndaw jóg war a jël comme wax nga ko sànq sottante xalaat ngay di jël ci ñoom. ñoom ñu jël ci yéen. mais est-ce que tey jii pare ngeen tey jii pour sacrifier wu yéen parce que loolu tamit ça demande aussi tamit que des sacrifices. Bien sûr jóg bénévolement dem. À leur rencontre ngeen dem seeti leen pour ngeen mën a fexe ba jàppale leen ci wàll woowu est-ce que tey taxaw nga tey jii en tant que ndaw parce que des fois dañuy taxaw di wax ni bon xale laa maa ngi soog am jënd il faut que ma liggéey pour am oto il faut que ma liggéey pour am dara il faut que ma liggéey du fi jën fii mais sacrifice boobu duñ ko def est-ce que pare ngeen tey jii ku mel na yow sax laa yow parce que yaa toog ci plateau bi tey jii ñoom suñu la woowoon tey jii pour nga mën a ñëw fekk si leen ci mbir moomu nga dox ci pour mën leen jàppale. mais bien sûr ñun bi ñuy jàng dañu amoon objectif suñu objectif mooy développement durable du pays donc tey ñoom suñu soxla état bi moo ñu formé suñu soxla suñu wareef mooy ñu dem fekk ji leen comme sànq man la koy wax bi may dem si PK 17 bi dafa metti woon si man mais dem naa pour yokku leen mais aussi pour yokku si bi may dem stage bi 5 mois am war kii rémunération maanaam dem ak sama propre bien damay jaay samay jus ba ma jaay samay tàngal mu jël xaalis bi passé que pour dem defi sama stage kon ça veut dire kuy def loolu pare na pour jàppale leen et dafa encore soo si yokkee tey état bi mu ñu recruter def ñu si fonction publique bi kon ça veut dire que suñu wareef dafa gën a yokk si ñun donc suñu wareef mooy ñu dem jàppale leen saa yu ñu woowee incha allah suñu ko mënee mais bien sûr parce que ñun loolu rek la ñuy xaar bi ñuy dem di jàngi loolu moo taxoon. loolu moo taxoon alors est-ce que tey jii soo déggee tey jii ñoom li ñu wax ci wàllu maanaam mbay mi soo xoolee li ko fara waxee léegi surtout ci mesurer est-ce que engrais bi fii war na fi dem est-ce que heure bi warul dem fii est-ce que quantité bi ñu ci war def war nañ ko taxaw est-ce que loolu si sa xalaatu bopp ak sa maanaam li ngeen xam ne jàng ngeen ko est-ce que engrais bu ëpp ci wàllu mbay du yàq suuf. bon lépp lu ëpp dafay tuur loolu la ko olof di waxee. ça veut dire que tout excès est nocif su ëppee non seulement dafay yàq bay bi mais aussi dafay yàq suuf bi ndax dafay yokk xorom bi day yàq texture bi loolu moo tax à chaque fois soo gisee tey suñu produire année bi ñu am 6 tonnes avec ça wala 7 tonnes année prochaine dafay gën a wàññeeku ndax suuf bi déjà ceeb comme suñu jëlee par exemple ceeb bay la boo xam ne day sonal suuf donc ça veut dire que soo si yokkee leneen loo xam ne dafa ëpp
mais dafay gën a sonal suuf bi donc rendement bi day wàññeeku. ça c'est tout. Mouhamed Lamine damay dellu si yow parce que njiitu réew mi xam nga naka suba incha allah mu nga jëm diwaanu Rosso ci visite bi ñu wax ni sax dafay def ci tool yi la jëm wala baykat yi bokk la dem seeti moom lu ñuy wax. alors donc tukki njiitu réew moomu te suba ci diwaan boobu nga xam ne diwaan la boo xam ne diwaanu mbay kese la parce que soo xoolee diwaanu Trarza mbay rek lu ñuy dundee lu ci ëpp bokk soo xoolee tey 80% ci seen yëngatu mbay la alors tukki njiitu réew moomu ban jàngat nga koy amee ak si ban cadre nga koy jëlee. kooku moom vraiment mbégte bu yaatu laa ci am tax waroon naa fa teew parce que bokk naa ci acteurs yi nekk foofu ci développement ci politique. mais ñu invité ma ci émission bu mel nii. mun na mel ni maa ngi fa. yaa ngi fa tout à fait parce que c'est une forme de participation. Tout à fait. bon te c'est une heureuse surprise c'est-à-dire que mbégte bi nga xam ni foogoon naa sax ni xalaatuñu. mais tey su jëlee sorteem dem def ko Rosso. Rosso mbay la fay fekk. élevage la fay fekk. donc loolu vraiment njort bi ñu am yaakaar que ci moom. dafa mel na day gën a yokku parce que depuis que mu jël nguur gi am na calme jàmm mi ngi fiy xeeñ te dañuy wax cin su naree neex su baxee xeeñ te nuru na ni mi ngi bëx li am solo mooy li ma doon wax ci affaire mbay mi il faut une rigueur boo xam ni si ñi muy yebal pour ñu organiser ñu réformer waat agriculture bi dafa war a am benn programme boo xam ni ay nit yi nga xam ni ils sont xam nañu mbir bi mën nañ ko taxawee ñu génnee ci ay une grande documentation loolu ñu mun ko appliquer di ko nag améliorer comme li ma doon wax léegi ci affaire calendrier cultural bi wax aussi comme ni ñu doon waxee ci engrais waxuma sax ni soo defee engrais bu bare dafay yàq dara mais da ngay tu perds de l'argent parce que da ngay jël engrais bu bare nga def ko ci suuf bi gàncax bi lu mu ci mën a jël rek lay jël li ci des foofu la koy bàyyi donc yaa ngi perte ndox mi da ngay indi motopompe jël gasoil def ci soo xoolee 80% ndox mi du kii bi gàncax bi du ko naan donc c'est de l'argent qui est perdu nga xool aussi baykat bi su demee des fois ba bëgg soxla engrais amagul commerçant bi lañ ko jox commerçant bi indeegul engrais jiw day jot nga bëgg jiw amuloo mënoo sax fii am certitude que semence bi ñu lay jox semence bu baax la amul benn organe buy organiser semence mu service semencier tey baykat buy wax ni damay def semence dafay dem jël ceebam rek mu jiw ko wax ni semence laa am ñëpp di ko xëccoo donc soo amoo jotu ñëw di ko tester ndax baax na ak baaxul da ngay jël rek def sa tool donc su traitement jotee war nga dindi les mauvaises herbes nga am problème encore produit ñëwagul wala commerçant bi dem indi produit bu baaxul nga jël ndëkkalu cher daf ko sa tool rayul ñax rayul dara nga amaat problème récolte jot amoo machine bu góob sa tool qu'est-ce qui va se passer picc yi ñëw lekk ba balaa machine di ñëw si yow soo récolté doo am dara donc nan ngay amee c'est pas possible mu nekk tout un problème c'est toute une chaîne beneen bi moo ci côté maraîchage bi c'est la même chose maraîchage bi soo seetee li gën ci monde bi mooy ñi dem ci les nouvelles techniques ay goutte à goutte ay serre yoo xam ni da ngay utiliser moins de produits sa plante di gën a développé yu nga am ay techniques yoo xam ni tu fais une très grande production. Je donne un exemple pendant que man j'étais dans le secteur agricole amoon naa chance bi nga xam ni amoon naa ba gis ay partenaires yi fi ñëw ma boole ak la sous-région ñu tuddee que les grands domaines de Mauritanie ñoom ils étaient venus pour au moins technicité bi ñu am bi ñu mun ko jàllale ci collectivités locales yi ñooñu mën ci jëriñoo pour ëllëg mu amal leen njëriñ malgré que ñoom bi ñu fi ñëw dañ signé woon benn convention que ni point franc la ñu seen production dañ koy produire envoyé ko à l'étranger mais retombées yi moo doon lan mooy ñu utiliser plus de personnes ñoo xam ne dafa laajoon ñu yóbbu ay nit en formation ñoom ñu formé wu à travers ñooñu mën ci évoluer créer ñu actuellement mun naa wax ni dans le terroir baykat bi ñàkkatul xam-xam lu bëre xam nag tey baykatu ceeb soo ko tegee fii mun na la tracer nan lay def pour am ceeb mais loolu la mënul yembal est-ce que dina am dafa am lu ci laxasu voilà est-ce que dina am
machine bi koy bayal à temps est-ce que dina am engrais à temps est-ce que dina am semence bu baax certifiée est-ce que su bëggee góob dana góob est-ce que su bëggee jaay gaa dana jaay ça kooku mënu ko maîtriser. mais Malick ça demande une organisation. très bien Malick dégg nga li nga xam ne Mouhamed Lamine wax na ko. mais foofu da nga ciy sànni say kàddu mais wax aussi si ci tukki njiitu réew mi nga xam ne mi ngi koy def suba. loolu def naa ne bi ngeen koy yëgee yéen baykat yi noyyi ngeen tuuti parce que xëy na jëndam bu njëkk la bi mu ko falee ak léegi mu ñëw di ko def ci seen maanaam tiroir. ñëw timit ci mission boo xam ni mbayam la fay seeti ban yëg-yëg nga ci am ak li nga xam ni Mouhamed Lamine wax na ko jëmale ko ci maanaam problème mu organisation. waxtu yi biig ñu ngi daje kër chef de village pour préparation arrivée président parce que Mauritanie yëpp la ñëwal mais pour man dama ni Jëgën la ñëwal Jidul Mahgan la ñëwal parce que tey boo xoolee fu muy wàcc bu dul Jëgën Fass la gën a jóge parce que commune Jidul Mahgan la donc tamit bi may yógee message bi ñu war a ñëw fii te ma bokkoon ci acteurs yi nga xamante ni man maa waroon teewe loolu vraiment dama ni il faut que ma dem parce que bii ak bële benn la moo tax ma ñëw pour teewee ci kontaan tamit si nangu ñu invité moom mu génn moom itam di wane suuf su nga xamante ni bu ko aménagé daf koy jox baadoole yi suba lay dem mi ngi toog di seetaan débat bi. waaw donc kon ci waxu mbay dañ ciy kontaan lool di ko ñaanal yàlla moom si wàllu boppam suuf soosu nga xamante ni am nañ ci yaakaar ñun ñi nga xamante ni ñooy baykat yi ñu sédduñu ci ba ñun ñëpp ñu mën ci jariñu ci commune Jidul Mahgan mais li may wax nii si problème mu lii sama classe wax Lamine si mbiru mbay mi wax nañu engrais wax nañu gasoil wax nañu lépp mais dafa am luy ndeyu mbir gi kenn waxu ko mooy nit ñi duñu am problème suuf. c'est-à-dire. maanaam suuf bi suuf si moo yàqu wala dañoo amul suuf si boppam. suuf lu ñu amul xam nga soo ñëwee dëkk bu nekk bu mel na Fass plus de 500 personnes di fa noyyee amuñu 100 hectares bu ñu bëggee bay am rendement day du sotti dañu waxante dëgg. njiitu réew maa ngi fay dem ban message nga koy jox. donc dañuy ñaan yàlla suuf boobu nga xamante ni mooy 560 hectares yi bu ko aménagé mu jox ko baadoole ñu mën a yokk lu ñu amoon ndax nu mën a am ndox nu mën a bay. Fara ñëw njiitu réew mi ci seen diwaan boobu ban yëg-yëg nga ci am. fatwaarakalla dañuy kontaan ci ñëw njiitu réew mi ci foofu mu dem ci askan woowu pour aménagement bu mu fay def damay dellu si rek ci suma naataango bi wax ñoo ngi yaakaar ci li ñu gis ci ëmb yi ñu gis mu fésal ko ñu yaakaar ci moom yàlla na yàlla eggale mébétam waaye côté waalo boobule bari na dëkk yu fa nekk doom yi nga xam ne ay borom kër yi nga xam ne ña ngi foofu di dund te amuñu fi yëngu man li ma lay wax suñu côté boobu bëri na am nañu suuf mais moyen bu ko aménagé mooy suñu problème ak fu ñu jëlee ndox parce que ndox mi dex ga la war jógee te canal bu jógee dex ga pour bët dig bi pour génn ci aménagé pour terrain boobu amoon am ndox mooy suñu problème am nañu terrain maraîchage am nañu terrain ceeb mais nag la fa yóbbu ndox mooy problème dem nañ mos nañ déclaré nañ ko OMVS digaloon nañu mais ba ñu ñëwee dañu wax ni xëy na financement yi ñu defoon yëpp pour côté suñu zone boobu la bu ñu ñëwee dañ ko jàllee côté penku suñu zone boobu kenn def ko dara et bari na ci nga xam ne nag saa ba nekk ñu dignu mais soo demee ba foofu dañ ko détournement am. foofu du ñuy ñëw parce que si sunu ñaareelu élément dafa am loo xam ne tamit que mooy problème yi nga xam ne ñoom ñoo ngi koy dund mbaykat yi yëkkati nañ ko ñu ànd ak Léna Dieye ci sunu deuxième élément ñu dem dellu soit ci plateau bi. ku ne mbay ne jafe-jafe te doole néew na lool ba lii seen mëbët ñoom ci seen bopp wax nañu ne am na ay jafe-jafe yu jëm ci wàllu jumtukaay yi lu ci mel ni engrais ak yeneen i xeeti jumtukaay yu ñuy jëfandikoo am nañ ci ay jafe-jafe ku ne mbay ba tey ne li nga xamante ni moom mooy ndox te jafe-jafe bi ñu ci am weesu na dayoo ñuy tàllal nag seen loxo di xaaru ñi nga xamante ni ñoom ñoo saytu wàllu googee ñu dimbali leen ba seen liggéey mën a yemb. mais ñun nag lii rek mooy suñu liggéey mais amuñu ku ñu jàppale. loxo rek lu ñuy dugale ni bu ndox mi ñëwee dañuy jël suñu ngoos wala peel moom lu ñuy irriguer tool yi bu doon suñu sago nag
ñu am goutte à goutte buñ koy irriguer bu doon suñu sago mu jàppale ñu te loolu lu ñu bëgg si loolu lu ñu taxaw ndax ñun sonn nañu torop soo wàccee tool doo mën dara sa tànk yëpp dafay metti ndax ndox mi ngay nekk mi di xuus machine yu ñu ko waroon defal mais amuñu machine suñu loxo mooy suñu machine te xam nga loolu metti na si ñun. ñun wolof baa doola lu mbay rek lu ñu xam mbay mi moom lu noo jëriñoo fayu nu weer liggéeyu nu weer lu dul yàlla ak yenant ba suuf si lu nu yaakaar ak mbay mi ku ne si dimbali nu jël jiitu réew mi bu nu dimbalee nu jël loolu rek lu nu bëgg te di kañaan mu dimbali nu si lay war a suuli waaw. dégg nga li nga xam ne jigéen ñi wax nañ ko ba tey ji dégg gis nga tamit que image yi moom day wax. alors donc soo xoolee maanaam jafe-jafe yu ñu junjoon léegi rek moom moo fi nekk moo fi dellu soit mooy problème mu ndox mooy problème mu engrais bi mooy danger bi nga xam ne engrais bi am na ko sax te ñoom ñu koy utiliser te xamul nu ñu koy utiliser alors tey jii en tant que yéen ay technicienne maanaam ci wàll woowu ban jàngat ngeen ci am ak ban conseil ngeen di jox aussi tamit baykat yi. bon bi ñuy liggéeyee metti na parce que loo xam ne machine moo ko war def nit di ko def déjà metti arrosage bi rek parce que man daan naa ko def su ma wàccee ba ñibbi kër ga su ma tëddee du ma jóg metti na vraiment mais léegi nag lu ñu war def mooy état bi jóg na dem seeti leen muy dem di waxtaan ak ñoom dinañ ko wax seen soxla et yaakaar naa ne incha allahu dina si bàyyi xel ndax moom li ko intéressé mooy développement dëkk bi te pays mënul développer tant que jaarul si mbay ak ses sous-secteurs bu nekk élevage ak pêche. mais baykat bi nga xam ne dafay ñëw gis nga ndox mi ñu koy dugal seen loxo. waxuma sax engrais bi engrais moom dama parce que luy ñoral lu war a ñor at. ñu am loo xam ne da koy ñëw ñoral ko ci ay semaines. loolu moom kooku moom yaram bu mu dugg moom musiba la. luy wax kenn waxatu ko. mais ndox mi nga xam ne sax duñ koy dugg gis nga jigéen bi lu mu wax nee na su wàccee ba dugg bi dem këram ndox mi nga xam ne moom lay xuus du ci dem. day dem ba dootul mën dara. alors tey jii ban conseil nga leen di jox ñoom est-ce que da ngeen leen di wax ni leen nanu dem wuti yeneen moyen parce que ndox moomu baaxul seen wér-gu-yaram lan nga leen di jox en tant que conseil. bon conseil bi mu leen mën jox mooy ñu booloo seen doole dem ci état bi diis leen seen soxla su état bi mënu leen jàppale wala mu jàppale leen à 30% mën nañ dem uti ONG ñoom nañu boole seen doole ñu bind ay projet suñu bindee seen projet suñu demee si état bi bu ñu leen jàppale su boobaa ñu mën dem si ONG parce que tey soo demee si zone Guidimax ak yooyu noonu comme kii ACF ñuy foofu di jàppale baykat yi mais seetluwuñu ñu ngi nekk Rosso exactement ñu ngi si plus à si Kéhédi wala Guidimax lu tax parce que foofu noonu ay kii lañu ay association lañu ñoom tamit fii nii nañu boole seen doole suñu demee si état bi état jàppalewu leen wala ba def na si tuuti ñu dem xool ONG ñi mën leen apporter plus di si des nag ñu woo techniciens yi parce que am na ñoo comme sànq maa ngi lay wax ñu bëri génn nañu am na ñoo xam ne liggéeyaguñu nañ leen woo ñu ñëw jàppale leen si dañ leen mën apporter ay conseils ay solutions ça c'est important Mouhamed Lamine yaa ngi koy wax léegi est-ce que lii tamit que du des toujours ci problème organisationnel toujours parce que soo gisee ñuy dugalee ndox mi kii am gàbbam di gàbb c'est difficile pourtant dex gi mi ngi 0,50 m mais toujours il y a ce problème là tey ji difficulté am na problème am na ñoom ñoo ngi koy joytu pour ñu jàppale leen ban jàng nga ci am. waaw moom laa doon wax tool moom ku ko gis rek wala nga xalaat ci rek da ngay xam ni diggante ndox la ak ay intrants yi mooy frais yi ngay def pour bay sa tool frais yi ngay def pour am jiw frais yi ngay def pour def engrais frais yi ngay def pour utiliser ay produits pour xeex ak ñax yi ak récolte bi mais comme ni ma la wax mbiru ensemble la c'est-à-dire que du li nga xam ne baykat yi si boppam mën nañu def loolu te am na sew-sew bu gën a grave boobu parce que avant village yi foofu ñëpp benn lañu woon y avait une paix totale chef de village bële ak chef de village bële benn lañu ku dem sa këru morom nga dem jàmm moo amoon diggante éleveur bi
ak baykat bi ay xarit la noonu léegi nag y a 2 points yu sensibles yu nekk foofu yoo xam ne il faut ñu wax ka te ñun mënuñu ko régler nguur a ko mën régler mooy yàlla conflit des terres kii junj na ko sànq nii tout un village amuñu 100 hectares te amoon na lu bëri lu des loo xam ne dafa doon nekk ci benn booru village ñeneen ñooy ñëw rek jël ko jël ko ci bon jël ko c'est parce que ki koy répartir soo ñëwee nga teg ci autorité yoo xam ni xamuñu dëkk yi nan la doxee woon la tëddee xamuñu nan la ñu organiser woon nga indi nit ku fa bokkul koo xam ni miinu ko gëstuwul ñëw répartir nu mu ko neexee rek lay répartir wala nu mu xalaatee peut-être lu baax moo la si jublu woon mais si répartition bi day am toujours ay problème mais est-ce que loolu mën nañ ko corriger non mën nañ ko parce que réew bu nekk dafa am loi ay loi domaniale yoo xam ne moo régir kii bi dafa nekk foofu di nalaw mais ay texte la yoo xam ne ñu ngi foofu texte yi dañuy wax te xam nañ li ci nekk mais il faut que kooku ku ko mën a appliquer c'est l'autorité. est-ce que tey njiitu réew mi nga fay dem ban appel ngay def foofu voilà appel bi may wax bi may def foofu moom mooy d'abord moom xam naa ku bare itte la ku bare xam-xam la ku am vision la te xam na ni du li nga xam ni baykat bi moo koy régler du autorité locale bi moo koy régler ay ordre lañ fa war a joxe ordre yi moom mooy texte yi ñu ngi clair dafa war a am ay enquêtes yu fay dem ñu xam réew bu dëkk bu nekk nan la tëddee lan la am ak lan la amul beneen bi y a la cohabitation entre baykat bi ak éleveur bi toujours day am ay conflit kii dugg na sama tool kii rey na sama nag jàmm du am fu jàmm amul dara du fa produire on peut pas créer jàmm bañ am ci ay nit yu nekkoon ci jàmm ñu bëgg fa def dara lu am luy indi jàmm mënul nekk te xam naa ni ñoom ñëpp ku nekk jàmm moo ko tax jóg. donc il faut que daal ñu il faut voilà il faut waxtaan pour mën a génn jafe-jafe beneen bi aussi mooy enclavement bi parce que baykat bi dafay bay ba pare du am fu muy jaar pour dugg ci toolam du am fu muy jaar pour yóbbu génnee mbayam li muy liggéey day baax après mu yàqu y a tellement de problèmes man je sais que man am naa qualité ci borom réew bi xam na li may wax lan la wala ñeneen ñi ko xam ñi ngi foofu sur place suñu décider tey ni ñu def man ni ma kontaanee tey ma gis côté santé ministre bi fa nekk ak li muy liggéey ak réforme yi mu ci def ba ñëpp ngi ku nekk xam ne am nga ci part de responsabilité éducation ñu koy def xam naa ni mi ngi ñëw ci mbay mi te kooku il faut les gens qu'il faut ñu nga xam dañu maîtriser domaine bi yëpp du ñu xam domaine bi waaw pour mën ci liggéey très bien Malick foofu mu laal sax lay ñëw balaa ñuy dugg ci beneen aspect mooy dégg li nga xam ni wax na ko maanaam c'est-à-dire que soo xoolee mbir mi juñu nga ko sax sànq mooy problème mu xat-xatu terre bi tey ji njiitu réew mi ngi fa jëm seen kàddu dafay am solo lool pour que moom mu dégg ko xam ne jafe-jafe yooyu mi ngi fa am parce que xëy na lii problème te war a egg ci moom xëy na am na fu muy yem foo xam ne du fa egg tey ban kàddu ngay lancé tey jii pour que problème suuf soosu ngay wax mu mën a matale ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir société di dund ngir suuf si. la ñuy ñaan yàlla daal ñun suñu wàllu bopp yàlla dimbala ñu moom njiitu réew mi mu may ñu wala ñu dimbala ñu ba ñu jàkkaarloo moom wax ak moom am nañu yaakaar ni nit la goo xamante ni ci lañu dégg gisaguñu ko ku ragal yàlla la ñu wax ak moom suñu wax ak moom dinañu yërëm dinañu jàppale mais li passé dañuy ñaan ci yàlla bu mu amati mais ni ñuy góorgóorlu ñu dimbaleenu bay foofu am nañu fa équipe bu fa nekk boobu bii ñu ngi siy waxtaan pour ñu mën a bind xaatim jox ko wala ñu jàkkaarloog moom wax suñ ko mënul fu mu nekk bu muy xooli suuf bi ñu topp ko ISET bi nga foo lay recevoir baykat yi ñu mën fa taxaw jàkkaarloog moom wax ko suñuy doléance wax ko li nga xamante ni mooy li am su ko defee moom dina ko dégg danañu dimbale parce que bëri na nag li nga xamante ni dafa lu jot yi danul jot fu ñu ko waree wax ndax da ngay ñëw Rosso pour nga mën a am lijaasa boo mën a taxaw ñu mën taxaw si biir ISET ñu ni diw waxal sa soxla da nga ko dul am. kon daal sunu jàngatee daal du ñuy mën a wax ni jafe-jafe daal moom moo am ci seen diwaan boobu jafe-jafe yu tar. jafe-jafe bu tar moo fa am boo xamante ni ay escalier la yoo xamante ni boo moytuwulee da nga yaakaar ni
président bi moo soxor mais ñu ni buur soxorul dàgg yee aay parce que duñu la may nga egg ci moom. léegi dégg nga gis nga image yi nga xam ne léegi jënd nañ ko fii léegi gis nga jigéen ñi nu ñuy dugalee ndox mi mu doon loo xam ne lu doy war te xam naa ne image yi ñu jëlee Kër Mour moom moo nekk Bërëng moom moo nekk Fass moom moo nekk Gaani moo nekk feneen ak feneen moo nekk Jëkk moo nekk feneen alors image yi tey jii yow mi nga xam ne sa waa kër ñoo ngi ci tool yooyu di dox ci tool yooyu dugg ci tool yooyu est-ce que aussi tamit des fois comme lu ñuy wax rek ni problème organisation aussi dafay am parce que su ngeen booloo woon xëy na doolante kenn ku nekk jël sa doole jox ko moromam xëy na problème yi dana mën a woyof même su fekkee ni mënul réglé wu définitivement. bii rek ñu ngi siy waxtaan chef de village yi woote na si ni ñu ànd aljamaatu rahma mooy ni ñu ànd ñu bokk parce que suñu néew doole. parce que problème seen voilà parce que seen problème loolu la aussi tamit problème ànd bi. ñun ñëpp ñoo ngi toog di waxtaan ci loolu. jigéen ñi toog nii li ñu wane nii moo am suñu soxna yi ak suñu yaay yi bu ñu xëyee. bu ñu wàccee duñu tal dara dañu tëdd nelaw parce que ndox mi ñuy xuus ni dama dellu si vraiment mag rek doy na si liggéey surtout ndox mi nga xam ne dañuy dugg ak engrais bi bu guddi gi da leen di jàpp da nga leen di yërëm yow muy góor doo tal kenn mais ñoom tamit ñu tal kenn ndax métit bi nga xamante ni moom métti en tout cas ñun ñoo ngi ñaan ñu dimbale ñu jàppale ñu ci situation bii ñu nekk ñu defar réforme seetaat mbay mi ni mu gënee baax ni mu gënee gën ci ñu wut ay borom xam-xam yoo xam daal ñu dimbale si xam-xam. mbay mi tey jii programme bi parce que li mu sànq dafa wax ju am solo. te loolu def naan aussi tamit mooy seen problème. mooy problème organisation dama ciy dellu si waat ñaata yoon ngeen di mbay ceeb ci année bi. année bi dañuy bay ak ñaari yoon ci at bi. ñaari yoon maraîchage bi ñaata yoon lay doon. maraîchage bi parfois dañuy continuer. amul taxaw. parce que mais est-ce que loolu suuf si attan na ko. déedéet. fu ñu béy ceeb fa la ñu béyee ceeb fu ñu béy ma fa la ñu béyee maraîchage loolu mën sonal bu fekkoon dina amoon ay centaine de hectares boo béyee fii xam ni terrain bi da nga koy béy def jël beneen hectare. mu noyyi mais loolu lu amul. et puis fara loolu ngeen dund yéen. loolu mooy problème bi te man am na tuuti lu. est-ce que tanewu leen waa Fass. tane amu fa wàllu ñëpp fa nekk soo fa demee suuf yi ñu amoon yëpp dañ ko nangu jox ko ay doxandéem soo demee lu ñu fa am lu dëkk ba am. lu benn nit bi jox doxandéem am mu ko ëpp. njiitu réew mi ma nga fa jëm. suba sa doléance lan la tey jii ci wàllu suuf si parce que da ngeen wax ne amu leen suuf. waaw sama doléance mu di ñun suñu suuf jamono président bu njëkk bi maa bi ci la ñu nangu suuf si yëpp jox ko ay homme d'affaires. homme d'affaires yi lu dëkk lu mu bokk 200 hectares benn homme d'affaires am na lu ëpp 200 hectares te soo ba nga xam ni ñu fa askan ñoo ko moomu daan ka bay dugub ak yooyu tey si tey nangu nañu yooyu yëpp jox ko yeneen nit lu ñu fa desee tuuti la te xëy na am na lu ñu ci bay am na lu nga xam ne mënuñu ko bay ndaxte moyen bu ñu ko aménagé amu fa ñaareel ba damay dellu ci lii ña ngi doon wax léegi ci enclavement ci bërën waxuma sax ca dem ci tool ya mais dëkk bi pour ñu génn jëm Rosso ba nga xam ne fi la ñuy jëlee seen dund ak seen lépp su nawetee amuñu fu ñu jaar te ça devient plus grave. mais projet boobu taxawul woon dama déggoon naa fi ay jamono ñuy wax ni xaw ma Bërëng Fass Kër Mour dëkk yu enclavé yooyu ñoo ngi si taxaw pour que jot. gisaguñ ko te ça devient plus grave parce que fii mu nekk léegi noo ngi jëm ci nawet aménagement bi ñuy def ci pour ya seen canal yi ñuy curé yëpp ñu ngi sotti la ñuy tibbali ci biir canal bi yëpp ñu ngi ko sotti ci booru yoon bi de ce fait que su taw amee yëpp ndox mi dafay stagné ci yoon bi amuloo foo jaar ñun su nawet jotee jaari Sénégal jël gaal jaari Sénégal dem Rosso moo gën yomb nga dem. waaw Malick dafa am loo ci yokk foofu. waaw Babacar man damay wax ci problème enclavement bi tey bi may xëy yoon bi nga xamante ni moo jógee Rosso jëm ci président war fa jaar. gis naa tey ñu xoos ko xoos boo xamante ni dañuy ñaan président dal yal na gudd fan. dañu mel ni ku nekk ci kaw godron dañ ko xoos ba mu talli te fan yii yëpp pour ñu dem problème la ku boo ci doxee ba ñëw da ngay nelaw jaar nga fa yow. gis nga Fass ni mu mel bu nawetee waxi noppi dootuñu génn donc ñun dañuy ñaan ci yàlla président foofu lay jaar bu demee na xool ci yoon wi mu dimbali ñu ndax ñu au moins ñu defaral ñu ko. doyen concernant li nga xam ne moom moo jëm ci
maanaam njariñ li parce que dégg nga li nu wax léegi que ni ceeb bi daan ko bay 2 fois maraîchage bi moom day continuer suuf attanul loolu. bon yooyu yëpp ça dépend parce que c'est les moyens suuf dafa am loo xam ne su ko gàncax bi jëlee da nga koy xool delluwaat ko si li bon moom mooy nga def une mauvaise culture comme ni ngay utiliser ay pesticides donc koy utiliser si façon bi nga xam ne dafa ëpp mu yàq. ma je donne un exemple parce que man liggéey naa ak les grands domaines de Mauritanie pendant plus de 8 ans ñoom 2000 ba 2008 xam naa exactement ce qu'on faisait dem na ba nga xam ni suuf bi dañ balaa ñu siy ñëw dañ si def des études pédologiques lañ ko tuddee xam si suuf lan moo fa nekk ndax suuf si feebarul ndax nangam avec le temps day dem ba am ay li ñuy wax ay nématodes si biir ba nga xam ni gàncax bi su waree dund nu mu war a dundee da ngay jiw tamaate baykat du ci xam dara nga dem ba muy bëgg fleurir nga gis ko mu commencé dee dafa am ay nématodes yu nekk si suuf di xeex ak ñoom. donc loolu état mën na ko régler c'est-à-dire que y a la technologie dépassé na loolu amul fu ñu mënul bay dara gars yi dañuy bay ba di bay si ay table donc kooku c'est la waaw voilà ay technologie la li si am solo rek moom mooy ma jox la un exemple rek yow mu dul baykat soo xoolee Nouakchott lu ma lay wax ni plan d'ensemble la Nouakchott bi ñu bëggee defar suñu étudier wul assainissement bi yëpp si benn plan d'ensemble tey dañu naan waa goudron bi defar nañu goudron yëpp rafet ñu xëy ñu ni dañu war a indi courant sona rek gas tojaat àll bi yëpp dañu war def ay lampadaire ñu tojaat dañu war a def SN2 dafa war ñëw def ay canalisation ñu tojaat goudron bi mais su fekkoon mu nekk un plan global nga xam ni yëpp la ñuy étudier ku si war a liggéey si temps boobu li nga si war a def nga def ko kenn dootul yàq dara mais on met de l'argent on perd de l'argent. politique d'organisation ça c'est pas les citoyens ñoo koy gérer c'est l'État ça c'est important Ndeye Marième tey jii soo déggee ñoom seen jàngat doy na waar soo xoolee par exemple ku am benn 100 hectares wala 50 hectares war fa bay ceeb war fa bay légume te légume bi neen nu day continuer mu doon loo xam lu doy waar la est-ce que tey jii yéen am ngeen ci maanaam pexe boo xam ne tey jii ci wàllu technique xëy na su ngeen leen doon gungee ci lu wàllu woowu tamit comme ni ko doyen bi waxee parce que am na ay mbir yu nekk ci biir suuf si loo xam ne xëy na yéen ko xam yéen baykat yi ak techniciens yi dana doon loo xam ni peut-être que dana leen mën a jàppale ba seen situation mën a gën a wàññeeku tuuti seen jafe-jafe mën a wàññeeku. waaw comme suñu dellu see rek si bayu ceeb bi bay soo koy répété di répété waat parce que tey soo bayee ceeb dañuy am ay mauvaises herbes ni ñu koy wax si olof sax. ñax yu dee ñax yu dee. léegi ñax yooyu soo ko kiiyee soo ko traité affaire bi dee nga soo bayaatee yooyu noonu ñu kii bi ñu ngi des si suuf bi. soo defaatee même plante bi ça veut dire que dañuy ay adventices lañu dañuy attaquer même plante bi loolu moo tax toujours ñuy conseiller baykat yi que bi yoon mooy dañuy woowee rotation des cultures tey soo bayee ceeb beneen yoon nga bay ñebbe baa nga bay leneen. c'est-à-dire que nga bañ a continuer rek bay ceeb demaat ñëwaat bayaat ceeb. bayaat ceeb nga xëy varié daal. parce que maladie bi attaqué woon bee passé sa culture. daf koy attaqué waat mais soo ko joxee ceeb. beneen yoon nga indi ko beneen balaa du ko kii du si adapté wu ça veut dire que du nekk adventice am loolu nag la ñuy conseiller kii nu mu tudd baykat yi mais comme ñoom lu ñu wax problème suuf la ñu am problème suuf moom kooku moom du yow miy technicien waaw du baykat yi kooku état la waaw kooku état la léegi ñun loolu rek la leen mën a conseiller war ñu def ko jachère te su ma leen waxee def leen jachère dañ may dóor léegi jachère mooy nga bàyyi suuf bi pendant une année wala selon toi nga bàyyi ko mu dund doo si def dara nga bàyyi ko texture bi ak structure bi porosité bi c'est-à-dire que les caractères physico-chimiques Malick nee na suñ ko bàyyi noonu du ñu yalwaani ji waaw kay loolu laa wax moo tax ma ne su ma leen ko waxee su ma leen ko proposé léegi ñu dóor ma parce que ñoom si loolu la ñuy dund léegi yooyu rek ñooy solution yi soit ñu def rotation soit ñu def kii jachère mais comme que ñoom léegi si loolu la ñuy dund problème suuf bi rek mooy tegu foofu noonu problème suuf mooy tegu foofu noonu Malick est-ce que tey jii
am ngeen maanaam syndicat parce que damay gis ni baykat yi du ñu néewal timit trop yéen baykat da ngeen néewal suñu waxee rek ñu ne yàlla baax na foofu ngeen koy jàpp rek yàlla baax na mais nag ak aussi tamit organisation toujours problème organisation day dellu si est-ce que am ngeen mbootaay boo xam ni su ngeen amee ay jafe-jafe daa ngeen mën a di ci wax seen soxla di fa egg est-ce que organiser wu ngeen te yéen baykat yi nekk ci maanaam boor boobu yëpp pour mën a maanaam joytu seen ay jafe-jafe. amuñu ko en dire vrai bu wax ngay wax dëgg. lu waral loolu. xam nga lu ko waral. mooy mbir da nga koy jox ku am yéene ku laa biir koo xamante ne xam na terrain bi lu fa nekk xam nga ku mel ne kii. bu nekkoon foofu ak kii. saa su nekk man dinaa ko téléphoné wax ak moom dinaa ko di gis. mais am na ñoo xamante ne ña nga fa yor seen lijaasa duñ leen gis duñ leen dégg mën naa am sax li nga wax am na fa waaye ñun la gisuñu ko amuñu syndicat kenn mësuñoo woo te man mii di wax par exemple coopérative la kenn mësuma woo si syndicat te bari na li may dem Rosso bari na li may teewee mais mësuma ko fekkee. est-ce que jotul tey jii ngeen organiser wu taxawal loo xam ni mbootaay boo xam ni daa ngeen fa mën a di waxtaan di sottante xalaat ngir mën a saafara problème bi. xam nga dafa am solo kuréel gu nekk wala pàcc bu nekk am ku la fa nekkal koo xamante ni li xew lu nekk mën ko yëg mais su fekkente ni par exemple man damay jógee foofu délégation moo fa nekk délégation boo fa ñëwee mën nga fa dem sa mission ñi wax sa soxla bay dem duñ la déglu. kon ni ñu dimbale suñu borom xam-xam yi nga xamante ni dégg nañu olof dégg nañu ku nekk ñu jugal leen fa bu ëllëgee man su ma ñëw mën a wax ak ba sàmm wala ma dem mais am na ñoo xamante ni gisuñu leen dégguñu leen en tout cas kuréel yi bari nañ fa SONADER ma nga fa délégation lépp ñuy yëngu ci mbiru mbay mais en tout cas mbay mi ngi saa neex bay maa ngi dee nañu gëstu ñu xool. est-ce que tey jii yéen ngi ci récolté ngeen ceeb. récolté nañu ceeb. est-ce que ceeb bi récolte bi mën na wax ni tane na. wala baax na mësul tane parce que dañu am riz sauvage boo xamante ni ñun suñu tool parce que amuñu semence de base da ngay dem jëndi nga dégg am ñu nekk Rosso ni am nañ ko nga jënd ko même variété lañ lay jox même li ñu doon jiw la ñuy dem trier ko def ci seen semence def ci seen kayit ñëw jox la ko nga jiwaat riz sauvage moo nangu tool yi. sauvage bi bu mu dafa ñor bu mu ñor dafa ruus. lan mooy pexe bi léegi lan mooy pexe bi. pexe bi moo di ni njiitu réew mi nag na xoolaat ñu fa bàyyi ñu xool mbir mi parce que ñaa ngi gën dellu gannaaw te duñu yelwaani amuñu suuf duñu yelwaani. su mbay mi baaxulee de kenn day ëpp day war de. mais kon di nga dégg lu musib boo xam ne doon parce que amoo suuf soo amul suuf amoo rendement mais fan nga jëm. te li laal seen diwaan yi moo laal fépp fu ñuy bàyyi ci réew moo laal fépp ñëpp moom la ñuy jooy. waaw mën naa wax foofu tuuti gaa ci affaire suuf en général agriculture lu tax ñuy wax suuf bu bëri c'est parce que ceeb la ñuy béy ceeb moo soxla suuf bu bëri mais am na lu ñuy wax la diversification agricole réew mi jéem na si indi na fi PEJAM ñu def un programme indi nañ fi banque mondiale ñu def programme comme ni ma la wax mais ñi koy yore ñi dañ koy dundee fonds yi la ñuy dundee. baykat yi ñu koy dénk mbir moomu daal ñoom ñoo jubul. waaw mais société Israël dañu lay wax ne la ku am benn hectare millionnaire nga pourquoi benn hectare kii mi ngi wax seen village am na 100 hectares 100 hectares yooyu ëpp na village bi te ñi am xam-xam di ma déglu xam nañ loolu ba mbayu ceeb bi moo gën a yomb pourquoi parce que ceeb moo gën a dëgër bakkat su feebaree lox-lox sax soo ko gungee mu demaat. maraîchage mënul loolu maraîchage dafa nekk loo xam ne bakkanam dafa woyof dafa mun am rendement mais il faut nga toppatoo ko day mel ne liir te kooku ça demande beaucoup de technique te kooku baykat attanu ko il faut nga def fa goutte à goutte il faut nga def fa serre soo amoon 1 hectare de goutte à goutte et serre mën na dundal village. goutte à goutte mooy lan. goutte à goutte dafa mel na léegi yow. doomu baykat laa bu gaal. waaw goutte à goutte dafa mel na léegi yow soo amee motopompe da ngay manque lu bare di ko tuur sur 100 mètres cubes peut-être que 1 mètre cube ngay utiliser plante bi di utiliser li des yëpp dafay tooyal suuf bi te su ko tooyalee dafay indi ñax dafay saxal yeneen ñax mu ñax yooyu sonal sa gàncax goutte à goutte benn raccord bu sew la sa motopompe mën nga ko taal pour 15 minutes mu irriguer la loo xam ni yow mën nga fi doon irriguer pendant toute une journée yàq ndox yàq gasoil yàq lépp. serre bi c'est un abri buy lutter contre parasites yi ñëw ci plante bi
mu mel na nga defal ko moustiquaire mu mel na yow soo bañee yow matt la nga dugg ci biir moustiquaire yow du la matt tout à fait. ba pare dafay am benn condition climatique bu nekk ci suufam bi nga xam ne mooy tax plante bi bii suy développé lii bu nekk bi ci serre bi daf koy multiplier par 5 mu am lu ñuy wax ak palissage aussi lépp luy law suy law ci suuf day dem ci ndox mi di dee lu muy jur lii li ci bare day yàqu ñuy créer que benn palissage bi nga xam ni dafay yéeg ci kaw du laal ndox lu laal dara production gën a bare def nañu 3 hectares dans ce projet que ma lay wax ñu def ci 3 hectares de melon 400 et quelques 450 tonnes lañ ci génnee exporté que 18 tonnes par semaine loolu il faut que kooku béykat yi mun ñu ko def. donc man je défie même ce problème de terre. affaire wu naan suuf bu bëri aw ma ko. je t'assure que ni mën naa wax ni benn village de 500 personnes su ñu amee 20 hectares de maraîchage mën na leen dundal mën na leen richel. mais si kaw aussi tamit ñu am moyen bi. si kaw loolu moom mooy si kaw ñu assister leen. former leen si loolu gunge leen si wala leen ni muy fonctionner indi leen des subventions de l'État nguur gi mën na ko. voilà mbokk yi li ñu des ci waxtu barewul parce que dafa am benn documentaire bu ma wax ni ma mooy dem après 4 minutes moo nu des du ñuy def donc benn tour de table su ko defee ñu tënk li nga xam ni duñ koy wax ngir ñu tàggoo li ci tënk bi nag mooy xam naa ni message la booy bu ngeen di lancer maanaam état bi lancer ko nguur gi parce que loolu bokk na ci seen ay jafe-jafe yi nga xam ne yéen a ngi koy jànkoonteel ñu def tour de table ñu doore ko ak Malick ban jàngat tey jii ngay am ak lan ngay wax ban message ngay lancer ak kilifa réew mi bi nga xam ni mi ngi dem suba foofu te mu doon tukki boo xam ni tukki bu am solo la ci yéen baykat yi. di ko ñaanal yàlla rek mu dem ci jàmm li nga xamante ni mooy mu xalaat pour suuf boobu képp koo xamante ni nga di baykat te nekk zone boobu te mu dimbali ñu ci ba ku nekk am ci li nga xamante ni moom nga dooleeg li nga amoon. beneen bi aussi mooy li may lancer appel mooy dañuy ñaanaat nguur gi ñu xoolaat réforme bi nga xamante ni mooy diggante baykat bi ak sàmmkat bi parce que lu tax mooy dafa am bàyyi ma yoo nga xamante ni ñax amatul. dañu leen bàyyi 24/24 guddi ak bëccëg te baykat bi da ngay sàmm guddi ak bëccëg mbaam àll yi ñu ngi yàq picc yaa ngi yàq nag yaa ngi yàq te nag yi dañ leen di bàyyi ñu yàq tool yi tool phase bi ma jógee rek am na centaine d'hectares yoo xamante ni bàyyi mi ñoo ko yàq borom wàccal te dafay fay parce que dañ ko lebaloon ci banque bi donc li may ñaan mooy nañu xoolaat réforme bi loo xamante ni ñun bu ëllëgee dañu am fu ñu tënku ñu wax ñu mën a borom bàyyi mën a garder parce que boo waxee naan la garder sa tool te nit ki nga mën a garder mbaam di garder picc di garder nag. di garder nag Fara lan mooy sa kàddu yu mujj. waaw man sama kàddu yu mujj ñu ngi ñaanal borom réew mi yal na ko yàlla jàppale yàlla def ci réew mi jàmm ak naataange ñu koy wax nag ñun de suñu zone boobule am nañu ay jafe-jafe yu tar parce que xëy na noo ngi dem ci ay atelier ji amuñu financement manque xëy na amul nañu toll fu mbéy am fa ay bor. nongu ci gaa di jëm lu ñu mën pour fay suñu bor parce que fii nu nekk duñuy béy rek duñuy béyal ay nit ay surga lañu parce que su fekkee ni financement yaa ngi koy jëlee ci homme d'affaires bi benn saako semence suñu la ko daan jox benn saako 19 000 guya engrais 10 000 guya gasoil kenn waxul xam. léegi yéen lu ngeen bëgg ñu may leen ko wala ñu wàññil leen ko. ñu wàññil ñu ko wala ñu defal ñu ko échelonnement. suñ leen ko mayee ngeen jël. suñ ñu mayee du jël ñu defal ñu ko échelonnement te aussi ñun bërën bu ñu nekk wax dëgg yàlla ñoo ngi ci taatu dex ga motul 100 mètres ak dex gi ndox bu ñuy fay. cher na cher bu nga xam ne bëgg nañu état mu jàpp leen ci. parce que benn mètre cube 380 wu guya te yaa ngi ki tàkk dex ga ñii ci nootu di jëlee ndox ay ñaata 200 wala 300 et quelques kilomètres egguñu fa. voilà donc xam naa ni beneen jotaay mooy am doyen ci ay secondes rek parce que ñoo ngi may def si ñi ma jeex na tàkk. waaw sant borom bi. di la remercier aussi si plateau bi parce que lu jafe la je pense que c'est ma deuxième fois mooy ñëw si plateau yu mel nii. di sant njiitu réew bi di am si moom yaakaar. di am si rafet njort bu wóor a wóor. xam ni ay ñu xam département bi ñoo fi nekk. mais dañ fa dawee. dañu daw rek parce que jéem nañu
mais mënuñu c'est vrai alors yow nag mention spéciale parce que ndaw nga tey ji muy sa premier plateau sax si télévision ñu lay remercier infiniment ci taxawaay bi nga xam ne taxaw nga ko tey wan yoon sa ay morom Babacar man mi maay remercier si opportunité bi nga ma jox bi tey pour mooy mën ñëw bokk ak sama papa yi parce que ñun formation bi ñuy def bi pour jàppale leen ñoom la donc di remercier infinité di wax que ni yàlla jàppale ñu que mission bi ñu jox bi moo ñu jàppale leen yàlla jàppale ba ñu réussir pour ñu mën atteindre le développement durable incha allah. merci beaucoup merci Ndeye Marème Mbaye merci Mouhamed Lamine Niang merci également ak Malick Mbodj ak Farah Mbodj mi nga xam ne ñoom duñu jógee nag il faut le signaler jógee Jidro Mahgan jógee Fass jógee Bërëng uniquement pour ñëw tey ji ci émission bi ma leen ci gërëm di leen sant parce que duñu déplacé wu jógee ba diwaanu Rosso uniquement ngir émission bi di gërëm également waa régie ñi nga xam ne ñu jàpp ci émission bi yëpp ki nga xam ne mooy Mouhamed Lemine Moustah Salma Weysat muy assistante réalisation Mint Wahbit Mouhamed Khouna Daoul Cheikh réalisateur Cheikh Moustapha ak Bilal Oul Mbarek Malick ñoom ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci son bi ci ànd bi nga xam ne ànd nañu ko ak yéen ci seen émission bi nga xam ne ñoo ngi leen koy amal ay dimanche yu jot ngir mën a faram-fàccee jafe-jafe yi nga xam ne askan ñoo ngi koy dund ñu ñaan yàlla na yàlla def jàmm ci biir mi yàlla muccal leen muccal nu dégg nu ci géej xewal wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.